goor gu yor ñaari jabar di len gëmé ibrahima goor ñi tiriyan len ci ñima ko ñëmé wax waji dafa yor ñaari jabar aaw be ak ñaarel ba aaw ba tag goti tukki mu gungé ko ba ca garage ne ko bu fa yag bo yex may dé ki ci kër gi iñan na soxor na nay la te du togg lu neex koku du goto mu ñew san dal yi tedd ci kanam bi ne alhamdullilah kër ga neex na ke gënona ban gëna sart dem na yalla bu mu ñew ke gaaw def ñetti fan serigne bay takki bagasam lu yaayam amon ci ginar mu andiko ki ñetti fan yim fi def lu ndayam am ci ginar tiaf nako ñu ñew ñom ñaar ki naan ñak jom waye bo télé ñew lañ ma wax boko déggon do délu ki naan man dé li ma taxa ñoo xam nak kër go xamné bo soré borom kër gi dé ma yey tak sama ngam mu ne ko dét nañ waxtaan lum la wax mu ne man dafa ne yalla bu mu ñew ndax iñan na soxor na nay la ndax suñu kër gi neex mu ne man de dafa ne bo fa yag may de nak ci kër gi iñan na soxor na ta du togg lu doy mu ne kon xam nga lu xew ki tir yalla yalla bol nañu ak mom te mu ñu takaliko nañ and di ben te tege ko ne ñu xarito ñom ña taf ko nak yegu ci dara mu dem doxi ba 9h 10h 11h 0h 1h du matin mu ñew añu reru feug aaw bi fo fek goor gu wax di wok ndok ñet yi goor gu yok ndok mom la goor gu ñak jom goor gu dépense am matul goor gu ben jabar bu wax ni lay dé né aw bi ndax luma añ réré amu fi mu né ko dama la xalon xalé yi so mi dess laax ba jeex na so mané wonal so munul ba mu ñew ci ñaarel mu né ko buma rayé ak wax xalé yi la jatt jëndalon laax so ma jeex na laax be dess bo mané warax bo munul ba kéna ko won ki na warax mu na sama kër gi tay xum mëna di ñew ci ki ne kon amna rer fe la fi so ki ne ko lan sama so du genn way lu tuddu la sax du dugg sama neek ki ne ko waxuma la so way lu wex bu duggé sama neek ñu rayen mu na aw bi jox ma laax mu jox ko muy warax di warax bam jeex ñew na so mi jox ma so mu jox muy naan bam jeex genn ci ëtt bi simi gram bu bi di bërem mu ni jaay loy def mu ne damay jaxase pour am laax jaxaso ci biir ak ci bité yeb da ngeen di iñaan way dana la dana rer ñent ci ko ngi ku mu dajé ci yow do ga do jégué yalla cheikhuna tidiane cherif moko wax néna ñent ci ko kum dajé ci yow do jégué yalla talibé cheikh bi mar do ko moytu ñu né cheikhuna tidiane ban la mu né bi ci jëk modi khasawatul qalb borom xol bo waw yegulo né man ibrahima dumay waré man duguma ci ñi waré man damay waxtaan pour yété xam nga lutax nit ñi waru nañ bu yag yow mi lay war ñoo la gëna xam li xew deuk ak nit ngay agn muy agn ngay reer muy reer ngay nek muy nek ngay dugoto mo nga xeyna geuseng teud ci suuf nga gis ko ñu waq bam sul sul gisato ko tam woorna boko gisete dang koy fekk ta xamoo kañ ngeen di dajje ku waru keneen ku lay war mu ngi nax bopam waré deug moy dé bu ñak koñ bo dem ku dé ñeppay tit légui nit day dé fi mu dé ci même koñ bi même kër gi bu ñi tek lal ba mu faato ay nit dañ fay tok di waxtaan di xaqataay waxumal dara dañuy jëw bay jëw ci dëj yamu ca dañuy jëw ki dé dañ koy jëw ci dëjëm ci même bis bi dañ koy sul ñew ci segi am ko xati so hay sa way ndanan de na ndanan daanu mu ne mom nak jabar ji ndaw ji la gënon na bëgg mu ne mom nak xey xara mu dajé ngeureumal yalla way ay way toj na koñ bi kuy jëw ba jëw ku dé yëre moko sanni woko xul wa ku gor gor luul ci bok sa borom bala nga dajé sa bop sa borom nax nga sa bop